السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه يا سقيا مجيد لتوهب ديه وارزقني كل الآن ديه أزل عاجلا بالبشر مع مائد حتى أكون من كما يسر جوانيت وأحميني وأحميني أتوراه السماء والآدي وهب مشاكل أجيب بصرف من حسن دي محمد تهلب كائن برا سواء كان حسن الله ورحمة الله آمين سأكون من عبده نشاري ñëpp di jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullah wa ra'ah wa abqaahu dhuhran lil muslimin wal muridin waaw kay di siyaare bu baax magalu soxna Jaara gi Jaaratullahi Maryama Buso as-Siddiqa turandoo ma soxna Maryama moo Siddiqa la waxoon xam naa seet leen ba dara njaay yaa ngi laaju njaayam ngay laaj xam naa nag dangay laaj te xam naa laaj yu am solo la jébbalu gi ñuy wax ci murid gi maanaam mbooloo mi loolu la ñuy wax amatu naas yi ñoom day wax di jublu na ci diw te Sëñ Tuubaa bu wax jébbalu alxuraan ba ci Sëñ Tuubaa bu wax aslama lillahi lay wax waaye bu wax bu jox jébbalu naan jébbalu na boppam yàlla da nga dégg sax Balxiis naan jébbal naa yàlla sama bopp maa Suleymaan la waxoon kon sëñ Murtala am na ko ma ne li nekk li nekk daanaka waxee noonu bu dee de jubal naa si bopp mu ne may seere sax nga jubal sa bopp yàlla waaye mag ñi jaayante la ñuy wax jaayante loolu moo doon waxee mag ña jébbalu dafa gën a yaatu baat bi moo gën a yaatu jaayante ndax jullit bu nekk bala ngaa doon ab jullit da ngay jébbal sa mbir yàlla jaare ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne nag ginnaaw bi ngay jébbalu ci yàlla yéene jàng wax ja loolu li nga yéene mooy jébbalu ci yàlla waaye nag li ngay def ba ñu xam ne jébbalu nga ci yàlla mooy da ngay jaayante mu gën a feeñee ca ne la si ne li bàyyi yoon nag inama li bàyyi yoon Allah yërullahi boo koy di nga ne booba sax sallallahu alayhi wasallam sax dafa jël loxoom tëdd ba teg ca loxoom na joor ba daal na jaayantal naa ci Ousmane ca seen aj googee la amul wasra acina uxsiru ci billah kon moom nga xam ne li ci yéeme foofu mooy Yonent bi alayhi salaam moom aada ji moom daa ñëw teg seen loxo ci loxo mi tëdd ya ne ko jaayante nañ mu wax leen sart ya fii it salaay salaam Usmaan moom seen Usmaan radiyallaahu taala ñu téewul ñëpp jaayante te moo lañ jàppoon otaas mu ne kon léegi moo lañ wax ne jàpp nañ ko otaas kon mu jël loxoom tëdd ba tekki loxoom ba tëdd ba daal ne jaayante la Usmaan moo tax suufiyanke nag di wax ñoom mu bàyyaa jaayante baat bi dalay firil jébbalu gi jébbalu ñu koy defee mooy jaayante Hind moom Abu Sufyaan ba mu ñëwee di jaayante sa salaam dana ko mooy jaayante man ci ne doo njaaloo mu ne ko asgor du njaaloo doo sàcc mu ne ko asgor du sàcc doo nangam yooyu waaw sart ya maanaam suufiyaan ki bu ñu dee jaayante mag ña moo di ju jëkk ya rabi awal jaayante naa maa ngi jaayante bi sarra wa darra nga xam ne ci lu neex ci lu naqari maa ngi jaayante soo ma soxla woon man na ca école ba di jàngale sëñ bi ne kar daal ne dama laa soxla léegi
doo fa nekk di sax tàggoo bu baax bu dee murid saadix la saadixun fii iraadati yi day dal di su amee jot sax ci lay jël bagage yi ba wax ja daanoo wa maahu salabul ixtiyaar yi boobaa day fa teg tànnam ndax tànn sëñ bu la jël ñu ne ko lu tax mu ne li xos di sànni yi jàpp ne sëñ balam ko wax moo gën ci moom tigi moom do nga sax baax for bi laay inkaar yi kon moom du ci am linkaar noonu mag ñi naka wax linkaar mooy du ci weddi dara daa mel ne sax dama dul xam mag ñi lu tax ñu wax linkaar ñoom for jël ko jël barab sëñ Bamba ba waaye naa sëñ bi da ko bind ci arab for ñu jël ko noonu for linkaar xam naa ko daa mel ne kon linkaar daa war mag ñi dégg nañ ci loo xam ne ëpp na weddi rek xam naa xam nga làkk yi léeg-léeg dañuy woroo ci saqaafaat yi ni ñuy dégg mbir demal Saalum bu jëkkoon bokk xaw ma léegi bu ñu raxasu dañ naan laabul joxal raxasu mi ne la laabul nga dikk Bawal xale ba toog ci pot boobu ba jóg ñu ne diw demal laabal ko kon te lépp kat baat yi benn la bu dee Bawal moom baat bi laab dañ koo jël ci feq ba laab ci sobe bu dee nag ca Saalum moom baatub laab ca wolof dëgg mooy laab lu ci lépp loo bëggut lépp taq ci nga bëgg taggu moom loolu laab la laabu xol ak laabu yaram ak laabu yére lépp waaw kon daal seen Saalum bi moom daa delloo ci cosaanu baat bi tigi wolof nag wolof yi bal yi nag ñoom dem ci baat bi di ko lislaam cuubee cuubam googee muy cuubu fiq ba kon jaayante la ñuy wax boo jaayante ba noppi nag ba jóg ñu ne waa ji jébbalu na la mu def jaayante ga mu def jébbalu la waaye du mu dikkee di sukk moom jaayante lay def li nga wax ci ay jeexit suñ biir mag ña suñ mbakki busu sëñ Musaa Ka ak jëlaat sax anuma laajoon na ko loolu mu ne ko dana amee njëbbalu dana amee ci yu bari taxalluq la ko foofu na ñoom baat bi ci arab bi taxalluq lañ koy waxee nga xam ne taxa boo ne islam boo jël baatu islam ci aslama fii kon ci fekk na noonu nga gis naan waxyu ak ilham waxyu ak ilham benn la waaye nag dañ ne la waxyu moom ab yonent rekkantal boobu ab yonent la muy wax ne yàlla wax na ko loola ne naan ko waxyu bu dee na nag wàllu yi nag rekkantal ba lam ne yàlla wax na ko ñu tuddee ko ilham kon moo tax fii kon duñu wax islam lañ naan mu bàyyi la ñuy wax waaye baat bi benn la waaye ji bu dikkee kon si mbakk bu soo nee na ko koo ñëw nee na di ko jox ay addiya kooku kat ñu ne kii de donc ab sëñ bi soxlaa woo la nangam kabal si yitte ko kon mandagam dangaa aju ci moom la waaw nga xam ne di ko liggéeyal nekk ci toolam ak nangam nekk ci service am kooku yi ñu ne kii de doo nga sëñ bi lu mu bëgg a defaroon liggéeyalu bab sangam moom lay woo nga di bàyyi léppam loolu mandargam na jox na ko xolam la jox na ko léppam wa ma xaw salabul ixtiyaar yi ndax saabu ndigalu suñ ba jibee waajee lu mu nekkoon mu da ciy génn topp ndigal kon kooku jógu la waaw ci fan yi dafa am misaal mu muy gën a leeral benn waaye dafa am waayam jukoy man-mane ba mu ñëw daal ne ko daal dangaa war a joxe sa bopp waaye di ko man de joxe naa sama bopp yàlla for leeral wax ji mu daal di ne waaw joxoon na ma wérdu saasali yi
su ma koy def sax moom ci wedd yi boo noppee di ñaanal si sub sëriñ bi ko jox moom laay ci ñaanal mu ne ko waaw waaye nag waaye nag bokkul loolu saasali yëba la loola saasali yëba la silsila wedd wi silsila wedd wi ci ma la jox la kon daal misaal may see xam jo saasali yi ne ko si Cheikh Amadou Fadal xadisala sirra daa am ku ñëw fii moom xisaba di gis ko ne da gént bàyyam noonu am mu xaddam la gént gis bàyyam ba mu ñetti yoon ci nekk da yaakaar na sax ndax du gént rek bàyyam ne ko demal jébbalu ji demal tubaab jébbalu ji fii ñu ne day ci wasaq wàkk Sëñ Bamba yi ñoo fi ëpp xewal boobu ñetti gudd nag moom xam ne kon daal wax ji xam naa ko kon gént gi daal kon du ñaan mu ñëw ci Sëñ Fallu nettali ko gént gi daal ne ko jox ma wedu tiyaan Sëñ Fallu jox ko maanaam yesal ko mu ne Sëñ Fallu nag lu may doon nag mu ne ko xanaa tiyaan mu ne ko su ma bëggee doon murid na lu may def mu ne ko xanaa joxe sa bopp boo waxee baat bi joxe sa bopp mooy aslama ja waaye jaayante lay firi foofu kooka dal di jaayante nga xamante te ne ma ne waa ji nag jaayante te googu mooy mandargal mbir ma ne kat yow dugg nga ca fii kën a fi cheikh yi booba fii si seeti yi waaw kon loolu la ca mag ña wala loolu laa jëlee ca mag ña bokkoon moom bu dee ci sa laaj bi ci des bu am solo mooy liggéeyum ndey mas naa gis diw sàngam Mbàkke ci bindoon am maqaala ca mbajël sër boobee ja jamono di ko weddi ne amul ak am man de ci sa bopp laa ko xam yëpp yiw de man yomb na ma sax bàyyi ma ko xoon gis naa ko dund naa ko liggéeyum ndey mag ñi sax dañoo wax sax ne képp ku ñuy dàkkantele ci ndeyam sax day am barke danaa gudd fan waaw ñaari yooyu dama xool buñ ne Matar Ndumbe Jóob kokki buñ ne sëñ Mor Jaara buñ ne sëñ Mbàkke Soxna Lo buñ ne sëñ Mati Lay sëñ kuñ wax rek sëñ Cheikh Gaynde Fatma suñ Mbàkke Madina bañ ko daa wooyee njool Aminata 1944 la ma Falma Joor ne ma ci la ko sëñ Mbàkke ci la ko Cheikh Moustapha tuddee ko nag sëñ Mbàkke Madina waaw la ko jiitu woon booba lépp njool Aminata la ñuy wax waaye ku ñu takkante la ci wuy juróom demal na Cheikh Anta Diop képp ku ñu ko takkante la rek Masamba Anta Ceebo Mamar Anta Sali tan ku ñu ko takkante la rek day barkeel waaw kon ñoo kon mel na ni kon liggéeyum ndey moom lu leer nañ la moom lu leer nañ la loo xam ne moom ku ci am tawfeex ku nekk sa ndey li liggéeyoon xam nga ci lu leer nañ lépp luy wut ci lu baax day yomb demal ci alxuraan sóor ci Sayyidina Nuux alayhi salaam doom ja liggéeyam ndeyam ma ko yóbbu bu sawara demal ci Sayyidina Isa alayhi salaam liggéeyum ndeyam ma ko jox tawfeexam ya wa ummuhu siddiqa kaana yakulan taam moom leer nañ moom leer nañ wala sa adi ba tara xanaa yow sa am njaayeen buy laaj la rek leer na ok sant waaw mun xaqay door ko
mi ci ko daa mel ne fàtte woon naa mi ci mu laajte bi moom bi mooy gis na ko xam ne day mel ne day bañ a ñëw sonn ci kër ba noppi te am doom ju mën a am ko axaan wala yooyu axaan tontu na ko di axaan moo ne wala ba tey bu yaxru ju nabatu bisal bi ko man la si xaw sa pare nekk daal nee na moom suuf su baax jiw bu baax gàncax ga rafet suuf su bon jiw wër rafetul gàncax ga woon wax na ko noppi daa ne nag yuxrijul xayya minal mayyit nee na waaye nag léeg-léeg exception am nga fekk ndey ju bon ñu génne ca ku baax yuxrijul mayyita minal hayyi nee na it da nga fekk ku baax Sayyidina Noohin alayhi salaam ku baax ka doom ja mu am doom joo xam ne ma nga sawara ba mu jaaxlee ko innahu amalun xayru saalih day jaar baaxut di suuf sam ko ji baaxut jiw yu baax na kay waaye suuf sa baaxut loolu ko ci kon moom leer na léeg beneen laajtu bi kooka léegi nga gis jigéen joo xam ne daa ne ci kër doon sàmba àllaar liggéey amul dara nee ñu sàmba àllaar mag ñi nee ñu mooy koo xam ne waa gox ba tund wa dañ koy tagg te kër ga di ko xarab nga xam ne moom ba ñëwee waxaat di ko firiwaat ne man gan tërëy dëkk kooku mooy sàmba àllaar saa bu demoon bay tas koñ jëpp ñëw taxaw ne kii de moom nangam kii de wax raatoo man de kii ne ko man de damay fóotal kii ne damay jox nangam damay dimbale nangam ci waaye nag borom kër ba moom safaan yooyu rek la gis gaa yi koy ne nettali di ko misaal ne sëñ bi soxna sa daa faatu indi ko di ko jullee ne ko seedeel tum naa buñ koy jëba noppi ne ko seedeel mu ne man de len dong laa ma seede mooy tey képp de laa ma sa wax te tegu ci baat waaw beneen waaye dina ci la ma ne rakkam la doon jële soxna ba mu dikkee kero bañ ko dijjee sukk bàyyi bi di ko ñaal bàyyi bi ne ko bàyyi bi ne ko su fa amee at day mu jaaxal ma lool ne ko fii mu sukk nii de sukk na fi saaga ma taxawoon na fi saaga ma ma ne ko ku ko ne xanaa kon booba ngeen xam ne ko ni yëfi kii ne kon ñooy kon sant kan awto asalaamaaleykum wa rahmatulah beneen ilxaq kon mu ngi leerluwaat kon ci nekk na liggéeyam nday nu muy feeñe waaw man de dama sambaay ci waxoon de waaw daal dina adduna de lu ngeen ci bëgg mu yomb leen waaw nga xam ne kon lu ngeen ci bëgg ci aw yiw kon lay wax mu yomb leen waaw nga xam ne yiw ko nag xam naa ko moo ci kon tigi nag muy batin moom batin waaw nga xam ne nag ñu bari ñoom dañ koy xoole ci matière ci matériel waaye ci waay batin la demal ci soxna jaara duni na mu ci metti waag nangam na am de xool ka maam waaw demal ca soxna Mariam mu ndey Seydina Isa alayhi salaam imratu Imraan ndey ja xool ko nekkoon ca jàkka ja ca Naasira ca Mahmoud Naasira moo fa nekkoon daa ko buub ba ñaanal yàlla nag may ko doom ji góor di ko mën a jàppale ci liggéey bi inni nasatu laka maa fi batni muharraran فما قال ربي إني ورثتها أنثى وتسكر كالأنثى
loolu leer na kon waaye ci waaye nag suñu moom daf ko mën a bu nekk meññet nabaatan xasanan nga xam ne doomam jooju daal di am wilaaya for kon ma daxala alayha Sakariya al-mihraba wajada indaha rizqa saa bu Sakariya bokkam ma duggee ca ci dakk fekk fa ay foyte foyte yoo xam ne jamono ma ak sikut ah xaaral yaa Mariam mu ana laka sax Mariam yow foo jëli li qaalat huwa min indillah ma nga jóge ci borom ba de ah moo ko inna allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaab yàlla day mën naa woo sëgale ko ko soob ci lu dul ma di ko teg ci ay session ay jamono di ko ci lu mu koy nattale nga xam ne foofa day jigéen nga gàggante ni góor hunaalika foofale daa Sakariya rabba ndax moom doo soxna sa daa màggatoon ba noppi ñu ne weesu naa am doom dara jàpp ne loolu moom jeex na waaye ba mu ñaanee doom ji am na kon de ñoo kon xam naa liggéey ba gis moom gën na ko leeral ca Sayyidatuna Maryama alayha salaam ba mu koy tërbiyee dana ko yaa Maryama qunutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin Maryama day naga jaamu yàlla del julli del sujjóot del ko kon del jaamu yàlla kay nga xamante ne loolaay tërbiyaam nga yaakaar naa moo du nanga tegaat waxtaanu soxna Jaara woon yaakaar naa loolu lépp dana ci ca leer nday ju liggéey comme doon ci lan lay feeñe nu muy liggéey ba ak nu muy feeñe Sayyidatuna Maryama mu jëkk ma alayhi salaam moom jur na doom joo xam ne kenn la ci jamonoom Sayyidatuna Maryama as-Saaniya nii moom it radiyallaahu anha jur na doom joo xam ne kenn la ci jamonoom waaw demal ci soxna Awa Buso jur na doom joo xam ne kenn la demal ci soxna Aminta Lo jur na doom joo xam ne kenn la ci jamonoom kon de xanaa kon mbir ma kon leer na waaye ci waaye kat mën naa feeñ ci adduna ndax mën naa am ko booba soxna sax da caa façon booba baat bu am solo fas mag ñooñu ngeen wax nag dañ daa fas waaye jamono yi day kuy fasit la ngay fas boo feccee texet nga lay doon ndax mën naa am jigéen ñi li ci ëpp léegi sama doom tekki na mooy alal la ñu wax tekki maam an suñu leeral la noonu maam an suñu laate addidét maam an suñu la moo doon leeral mooy ngaañ ñi matum ngaañ ñi mu ne ma nijaay ngaañ ji mooy lan mu ne ko ma delloo ko laaj bo mu ne ma waaw mag ñi ñu matt mu dëgër matt moomu xar yooyu dañuy jël te teg ko ci taal bi bu ñu demee ci tool yi ba dikk bu ñu fengalee matt ma sawar wane ngàññi ñu ne mattum ngàññi matt moo xam ne dane boo ko fengalee ngàññ waaw kay waaye sëñ Basiru Samba xarit daa moom waxoon ne ma waxoon ne ma tekki aka mu ne ma tekki ma mag ña su gan ñëwee su gan ñëwee andi nuyoo ñu ne demal xool ko ba xam ndax tekki na am déet bu demee dikk bu demee dikk na tekki na ñu ne ko nañ ko wutal ndox ak ngooñ ñu dem jox ko fa suba mooy booba daa ba jàng booba ñaan na nag buñ defee loolu nag ngan nga ci loolu lay tër dinaa tekki na moom jaar koy kii defaral ab gàtt
bu ndaw la di dikkee ne tekki wu de ngan nga noonu lay doxee moo tax ñu dem ba war naan diw tekki na tekki na kon de xanaa kon sëñ bi ak Badara kon mën naa am leer na